Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bokk julli ci bokk Saliou Baye. Tay nak bokk bi ci fami Serigne Saliou ñu xel ko ñu and ko ko Aladji Mbacke Seck ak Serigne Elias Ndiaye. Borom ci do sor TV ASD képp ko ko xam ci ñi rek dund lu baax ñu ñaan nga abonné bala dara xew nga abonné ci Suba Sor TV ASD. Tay nak da leen wax ci liggéey bi nga xam ni moom la jàmbar ci Dubai liggéey ci jëxal ko liggéey bi nak ku nekk xam ni Serigne Cheikh Saliou ñoo wote ci mëna xam ak ak bokku di wël ñu ko nekk ci tool bi liggéey jàmbari ci Dubai ya ci di leen jël bay leen xel ci Pape Malick jàmbari ci Bamba moom Serigne Saliou rek la bëgg ci Pape Malick na affaire bi jup na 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 jup Serigne Cheikh waaw Sur TV, internet,
jambar sintu waji burum bur mo nek ci kamara man alaji bak ci kamara alaji bay alaji bay alaji bay alaji bay mo sintu ba ñu bëgg tay ñu laj na lan mo wara sa teway bi taxam bokk ak lo yëp tay ligey sun salim Jadi jom, Abdul Khadir. Kita punya benda ni, insya Allah kita akan mempunyai jadi benda ni.